خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. kon ñu yóbbaale ko yàlla ko te fexe sant yi ci waxante woon lii daay war a solo li ñu sàmmante mooy li si ci wax wasalaamaaleykum wa rahmatulah kon ñu taxawal te waaw ñu xaar si xanaa tuuti dañoo wax ñu jekkal taxawaay yi sàpp si mel ni dafa xaw a desee jub ci julli gi la bokk koo xam ne tamit daf moo gën a jàppandal da ngay dem waxal sa compte rek weer bu dee yaa xam li ñu bëgg mu ñëw ci kër si jubaay bu amee weer banque bi dana bind lettre boo leen ko dugal ci compte bi rek sa tur dana egg si kër si jubaay loolu tamit compte banque سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم
من تبعهم بإحسان في جملة الآباء أما بعد فأسلم ويكون باركم لنا في سير فيه إلا مساءكم الله تبارك وتعالى على من جاد به في كل منتقى عليه السلام هو بجميع مقتفيه فإن هذا اليوم يوم أكل وصف بركة فرد من جاد فترته الله تبارك وتعالى فيه فإنه يسير بكل ما من الخير سبيل فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيره فإنه تبارك وتعالى إلى خيركم غيره وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من يملك الإسيان فإنه يغفر لكم ويكف إلى خيركم سبيل وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوه فيه الاجتماع بجاه في الخسوات المرضية صلى الله عليه وآله وسلم سوي الأرضية الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي لم يتولد ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل سبحان ربك رب العزة عما يصفون Assalamualaikum warahmatullahi mbokk yi ñu fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ak dal julli bi jël ko ndax xutba bi ak li sëriñ bi wax lépp julli la bokk noo def ak dañuy xale bi bañ a nuyoo bañ a jàmmante bañ a def dara bañ a laajante dara ba lii wax dëgg loo ko dugg jiwee bisimilah. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baal àq di baal ñëpp àq di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké ibnu Cheikh Abdoulahi Mbacké ibnu Cheikh Ahmad Bamba di ko ñaanal yàlla suñu borom guddal aw fan wéral ko ba lii mu def mu yàgg ko def yàgg ko ànd ak moom te li mu yéene liggéeyal maamam ju tedd ja mu defee ko ni ñu ko bëggee ca bañ a am benn gàllankoor ndax man de wér na ma ni moom day lu baax la yéene moom lay dox moom lay wax ci feek ñi ngi ànd ak moom lu baax rek la ñu am kon yàlla na ko sëriñ Tuubaa jàppale tey suñuy wax la gudd waaye dañuy jiital rek suñuy kàddu suñu sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi nga xam ne tey moo fi nekkal Seexuna Ahmadu Bamba ci sunu borom dogal ni mu toogee ci xilaafa bi bëgg-bëgg ak kàddoom yu njëkk mooy nan lay def ba boole jullit yépp ñu nekk benn mu wax ci kàddoom yu njëkk mu ñaan ci barke maam sunu borom jàppale ko ba bisu tey bii Afrique Arabie Saoudite Europe ñépp bokk benn bis bi murit xaadir tijaan laayeen te Sénégal kon moom mi ñaanoon sunu borom nangul ñi ngi ko ñaanal sunu borom yàggal ko ci wéral ko
dolli ko kàttan ba mu yàgg noo ñaan li ci des nag mooy ni mu baaxoo def rek muy soññante ci liggéey ci jaamu yàlla ci bépp liggéey boo xam ne liggéeyu lislaam la mu mel ni li jiitu ci liggéey bi mooy kër Serigne Touba jii suñ borom dogal ci ndigalul doomi borom Touba ci lañ ko amale waaye bis bu set ñu gis njariñ li ndax barab yu bari taalib yi dañ fa bëgg saal waxaale ko fa dem ba mu def ay fan mu tiree waaye fii de suñu borom dogal la waxtu wuñ fi duggee muy suñu barabu bopp nu moomal ko suñu bopp lislaam moom liñ ci bëgg a def lépp dañ ko fi def te kenn du xatal moom sëriñ bi li weesu ci fan yu néew mu mel ni gis bi dafa dégg si tey sa taalibey maam njaboot ak Seex Daaru Asan Njaay fii lañu yàlla ci jàng alxuraan jàng xasaay salaatu ala nabi bernde ak waxtaane nan lañuy liggéeyale sa maam bi tey kon boo ñëwee ca ma xam ne soo ko yoon fekk si ko soo ñëwee warees na la koo seere xamalal la ni ñooñu day ak ñépp ñi ñu ko bokkal ci këri Sëriñ Tuubaa yi li ñu war a nekkee ci kër gi rek lañ fi nekk ñun seere lañ ci ndax ci la ñuy fekk kon ñu ngi leen di ñaan ñu ngi sàkk nga ñaanal leen sa barke maam loolu man gi yokk kon ñu ngi soññee ci kër Sëriñ Tuubaa yi mu mel ni at mi toll na ci jeex am nañ assemblée générale le 17 novembre képp koo xam ne am na loo sasa woon ci kër Sëriñ Tuubaa yi su fekkee dafa googu na nga fexe ba def ko balaa boobu jox ko sa jëw yi bu ñëw indaale ko ñi ngi soññee itam Matlabul Fawzayni ni ko sëriñ Njaga waxe am nañ liggéey bu bees buñ leen jox muy daara joo xam ne daara alquran la ñanga ca ñi ci soññi suñu bopp waaye ñi ci sëriñ ñi ngi soññee ci liggéeyu Maa-u Rahmati muy ndoxum Tuubaa ma nga xam ne ñoo koy xeeloo ñi ngi soññee ci liggéey bi nga xam ne liggéey la boo xam ni mi ngi ci loxo Sayxuna Ahmad Bamba sëriñ Seex Sidiyul Muxtaar mu teg ko ci loxo sëriñ Muntaxa mii suñu jëwriñ muy liggéey boo xam ni jumaa la ju ñuy defar ca Ndakaar ñi ngi soññee itam mu xaddimatu xidma sëriñ daam lay wax na ni sëriñ Jóob wax na ko ni 3200 et quelque daje na ci fii ci univers Romagnat émat waaye xeet nañ ko nañ fexe ba mu yokk waaye nañ fexe ba liggéey Sëriñ Tuubaa yi benn bañ cee taxaw rawatina nag kër Sëriñ Tuubaa gii noo ko war a fay de ndax bor bi ñoo ko lebal Sëriñ Tuubaa ca suñuy naw la ñoo fa garanti woon seeni suuf ca boobaak léegi yàgg na te kër gi de ku soxla jëm si kon lu war a tax kër gi gën a dëgër ñun ñëpp war na cee yàgg ndax kër gi kër Sëriñ Tuubaa la këru lislaam la kër Seex Sidiyul Muxtaar la waaye suñu kër la nun taalibe bi yii fi daje di fi def suñu jàmm yàlla ñun ñoo koy jàng kon nañ ci góorgóorlu li ci desaat na mooy ñun day fa suñu yéenee jum ndax dañoo fas yéenee am kilifa fas yéenee topp ci suñu ndigali kilifa lépp lu nu digal mu def ko waaye lu nu tere lu nu ca jaar
doomi Serigne Touba yi ñoo fi newoon di nu digal di digal sëti Serigne Touba yi di digal ñi aju ci njabootu Serigne Touba yi muy seex si ñuy jëfe ndigal biñ leen noppee gis ñi leen fi toogal te mat ko sëkk mooy sëti Serigne Touba yii ñu di leen xoole Serigne Touba fas nañ yéene lépp lu ñu digal daañu ko def lépp loo xam ne ndigal la lu jaar ci sëñ lu jógee ci sëñ Seex Mati Lay jaar ci ñoom ñii nga xam ne ñoo moom bokk Serigne Touba ñëw ci noonu loola de ñun amuñu ci xej ak seen fas nañu ko yéene def waaye nag lu jaarut ci ñoom jógewul ci sëñ Seydi Muxtaar soxla ñu lool kon nañu gën a góorgóorlu ci bennoo ci jàppante ci yéenante jàmm kenn ku ne li ngay yéene sa bopp nga yéene ko sa morom kenn ku ne li ngay xoole sa bopp nga xoole ko sa morom li ngay xool ci sa bopp nga xool ko ci sa morom suñ ko defee jàmm rek mooy am sëriñ bi ne ñi ngi sàkku ci yow ni ñu ko sàkk woon ci korite bi nga ñaanal jullit yi suñ borom defal leen jàmm am na fi ñoo xam ne day seeni këyit bañ ko téyee yàgg na ci ay jàmbaar lañ ci liggéey Serigne Touba yii kenn mënu leen ci te gëj nañoo gis seenu njaboot te bëgg nañoo dellu ca njaboot te suñ sañoon bu ñuy dellu yóbbaale seenu këyit ba bu ñu bëggee dellu si ci jàmm sëriñ bi nga ñaanal leen ñooñu suñu borom jàpp ndal leen seen këyit yooyu ban am na ñoo xam ne itam ay ndaw lañ ñi ngi fi ci amuñu ay këyit nga ñaanal leen bañ am ay këyit am na ñoo xam ne amuñu ab liggéey nga ñaanal leen ba liggéey jàpp liggéey sëriñ bi loolu ñu ngi koy sàkk ci yow waaye ñu ngi sàkk itam taalibe yi déggal la ba kenn ku ne na nga fi ñëwee woon ñu dalal la jàppale la ci fooy tëdd sa dara mankiwu waxtu mag ñi jógee nga topp ci ñoom waxtu woo ñëwee ci kër ñaan ngir am ay këyit ba mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa nit de du am fàtte la ko may li may wax nag lu wér laa ci am na ñoo xam ne daan ñëw fii ci man di ñaan am na ñoo xam ne ci barab bi lañ ko doon ñaan loo waaye bi ñu amee ay këyit de gisatuñ loola bërki démb dégg naa fii kuy laajte kan mooy sëriñ Mamoor Mbàkke ndax sëñ Mamoor bi suñu sëriñ sëñ Mamoor de kum du sëb sëriñ bàyyam di sa sëriñ maam baamu ci sëriñ bàyyi sëñ Mamoor yomb naa xam doomi sëriñ Murtala la sëñ Murtala bi doomi sëriñ Tuubaa ni sëriñ Sidi yow Muxtaar Mbàkke mi doole sama kanam di sama sëriñ yomba xam ne di doomi sëriñ Abdullahi moom sëriñ Tuubaa ni ne sëriñ Mamoor rek na képp kuy laajte sëñ Mamoor mooy kan sëriñ Sidi xamal ne ñu ngi laajte ba xam yow yaay kan ndax yaay sëñ Mamoor kon nañ jëloo si waat xel yi ca xam li ñu doon mënuñoo ëpp taalibe mënuñoo doon lu dul ab taalibe kon nañ doon taalibe Sëriñ Tuubaa ca gëm Sëriñ Tuubaa ca liggéeyal Sëriñ Tuubaa ca bañ a bew bañ a gis suñu bopp ndax lii ñu am muy nuru ay dër du dara ëllëg dañuy booleeg moom takk dugal ci suuf te bu boobaa ku fa fekku Sëriñ Tuubaa da nga jaaxle ku fa fekku maam Maamoor lay da nga amul jaaxle ku fa fekku maam yi Seex Sidi Muxtaar mii da nga amul jaaxle kon sëñ Mamoor mooy sëtub Sëriñ Tuubaa ki doon laaj loolu man sëñ Seex naa maa koy tontu tey waaw kon ñi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ñëpp di baal ñëpp waaye soññee mënut a ñàkk am na nag mbokkum taalibe moo xam ne àndoon naa mun ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi kenn mësu ko cee ma lépp lu ñuy laaj da koy joxe muy Sëriñ Sang Géey mbuub Géey daay def Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko soxna Sang Géey def fa wàccu liggéey ci fajar fii ci hôpital bi ca sang nga ca Sénégal ca nag soxnaam soosu ñoo ko war a yóbbul ba teg ko ci ay loxo waxoon naa Serigne Ndiaga Ndiaye ak Serigne Dambe ni képp kuy ab taalibe ca wax aju ci Emilia Romagna et Marche ñi ngi la ciy saf 10 euros ngir jëmmi Serigne Touba ku ko am na nga ko joxe ku ko amul na nga ko dajale jox ko sa jëw bi bu dimanche bu ñu julee tisbaar nañ ko ñaanal fii ci kër gi nga indaale ko ñu fas yéene néew boobu daal di dem
ci ni mu war a demee ñu teg ko ci loxoy ay mbokkam kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh